nga def lii may bëgg a wax bu soobee suñu borom ci wàllu ubbeeku wala diplôme boo man di lijjanti ci kaw suuf muy bac muy BFEM bu soobee suñu borom danga ci jot. da ngay bind saaru alam nasra jàpp leen bu baax li may wax saalu alam nasra ngay bind léegi aaya boo jot nga def ci yaa latiifu 1000 déedéet yaa latiifu 129 yaa latiifu 129 yaa latiifu bëriwul benn alam nasara képp lay doon aaya boo àgg alam nasara yaakaar naa ne aaya yi bëriwul bëriwul aaya yi bëriwul alam nasara aaya boo àgg nga def yaa latiifu 129 door a bindaat aaya ba ca topp boo noppee nga raxase ko ndox mañ koy raxase nag mbokk yi moo xaw a jafe tuuti waaye jafewul ci Sénégal juróom-ñaari ndoxi teen lañ koy raxase nga sangoo ko juróom-ñaari fan juróom-ñaari ndoxi teen boo demee ci àll bi yomb na fa ndakaaru gi sax bari na fi boo demoon boori jam ñaajo gii rek wala ay sébi xotaan ak nangam bari na fa ñoo yor ay teen ñu gas ay teen di ci roose seeni tool léegi nag nga tànn fa lu mat juróom-ñaari teen ñu wutal la ndox yooyu dañ koy boole mën nañ koo boole boo tànkee ci teen bee tànk ci teen bee mën ngaa boole juróom-ñaari ndox yépp ñu bindal li mbind moom yomb na bindkat yépp mën nañu ko alam nasara ngay bind aaya boo àgg def ci yaa latiifu 129 léegi nag boo ko defee ba pare da nga koy sangoo juróom-ñaari fan bu fekkee nag yéen ñi nga xam ne dafa compliqué ci yéen jotoon nañ cee bind alam nasara bu ànd ak yaa latiifu yi mu war a àndal juróom-ñaari ndoxi teen yi jon nañ ko koo jambe yéen ñi nga xam ne kon mënu leen ko wut ku ko mën a wutal sa bopp defal ko sa bopp koo xam ne nag lottu nga ci defal ko sa bopp wala nga wutal ko sa bopp da ngay fexe ba boo jokkoo ak ñun ci téléphone bi bu soobee suñu borom danga ci am insha allahu taala loolu moom foofu lañ ciy mën a yem waaye daal yaakaar naa wax nañ leen ko ba mu leer nag leer na waxuñu cofuñu ko ngir ne ku ko bëgg kaay ci man déedéet dama ne alam nasra ngay bind saar wi alam nasra laka sadraka wa wada'na anka wisrak allazi anqada sahraka wa rafa'na laka dikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab loolu mooy saar wi léegi nag aaya boo àgg nga bind ci yaa latiifu 129 yaa latiifu 129 mu ngoog yaa latiifu 129 léegi nag loola ngay bind alam nasara yaakaar naa ne juróom-ñetti aaya la alam nasara juróom-ñetti aaya la alam nasara laka sadrak aaya la wa wadana anka wisrak aaya la allasi anqada sahrak aaya la wa rafa'na laka dikrak aaya la fa inna ma'al usri yusran aaya la inna ma'al usri yusran aaya la fa iza faragta fansab aaya la wa ila rabbika farghab aaya la léegi nag kon calcul bi mën naa gaaw léegi nag aaya bu nekk 129 yaa latiifu ngay bind 129 yaa latiifu fois 8 mu doon 1032 yaa latiifu loolu bëriwul loolu du dara yaa latiifu 1032 du dara aaya alam nasara boo àgg nga bind yaa latiifu 129 àggale ba saar wi jeex nga wut juróom-ñaari ndoxi teen nga jambe ko wala nga raxase ko bu dee da nga koy bind ci aliwa wala ci ndab boo noppee loolu ngay sangoo juróom-ñaari fan insha allahu taala bépp diplôme booy xëccoo ci àddina wala ndombal tànk lu mu mën di doon ci àddina xawma ku koy ñàkk waaye yow moom di nga ci jot bu soobee yàlla. beneen bi ci topp mooy loo xam ne dafay faj bépp xeetu feebar loo xam ne dafay faj bépp xeetu feebar bu man di nekk ci sa yaram bépp feebar bu nekk ci sa biir te sonal la wala mu nekk ci sa yaram te sonal la insha allahu taala fexeel ba lii may bëgg a wax na nga ko def
boo ko defee suñu borom subhanahu wa taala dina la musal ci feebar boobu. da ngay bind fatiha juróom-ñaari fatiha ngay bind. jàpp leen bu baax mbokk yi li ma leen di wax parce que alxuraan dafa wax ne wala xadaatay naaka sabhan minal masaani wa qur'aanal azim. juróom-ñaari aaye fatiha yooyu nag mooy mbootum alxuraan. secret alxuraan lépp mi ngi ci fatiha. gis nga fatiha diis na diis goo xam ne budul ci jullik farata boo ko dee jàng ci sa coobarey bopp lim bi bu mu ëpp daanaka 92 waru koo romb. waaw daanaka lim bi warta romb 92 fatiha ndax parce que dafa diis. mbootum alxuraan mépp mi ngi ci biir fatiha. léegi nag fatiha boobu moom ngay bind juróom-ñaari yoon. juróom-ñaari fatiha ngay bind. boo ko bindee saafara ba noppi nga jàmb ko. déglu leen bu baax li ba leen di wax nga jàmb ko. boo ko jàmbee ba pare nga segg ko ba mu set ndox mi nga wut xobi lingom lim boo ci man di am baax na num toll baax na amul lim xobi lingom yi moo xam am ngëb la moo xam num man di toll lu tolloog saafara sa rek nga jël saafara si def ko ci ndab wala ci cin nga jël xobi lingom yi def ci baxalee ko saafara sa maanaam saafara si ngay baxal def ci xobi lingom yi. boo ko baxalee ba noppi nga baxal ko ba xobi lingom yi ñor xomm nga segg ko ba mu set nga di ko naan. billahi wallahi waltallaahi amul feebar bu mu mënta saafara ci kaw suuf rawatina ñi am jabet. dama ne amul benn feebar bu mu mënta saafara ci kaw suuf mais rawatina ñi am jabet. lii di tension lii di cancer lii ci ñoom la gën a baax. muy nga bind juróom-ñaari fatiha ngay bind 7 fois. boo noppee nga jàmb ko def ko saafara. wut xobi lingom citron feuille de citron loo ci am nu mu toll ci quantité baax na. nga jël saafara soo si di juróom-ñaari fatiha yi nga jàmb ndox moomu nga baxale ko xobi lingom yooyu le. xobi lingom yi waxuma xotti limbong yi de waxuma xotti yi lingom bi ñuy naj de xob yi jóge ci garab gi laa wax maanaam fooy yi moom ngay jël nga baxale ko loolu. boo ko baxalee ba noppi boo noppee nga teg ko ba mu sedd nga segg ko. bu ko defee nga di ko naan noo koy naane baax na moo xam da nga ciy naan ba màndi moo xam da nga koy naani kaas parce que garab gu baax la boo xam ne du lor te day jariñ. bu soobee suñu borom mbokk yi wallahi amul feebar ba mu mënta saafara ci kaw suuf. am na solo mbokk yi daw leen defi ko ndax lii de xam naa génn kilifa gu mag ci Sénégal surtout ba tax duñu mën a tudd turam waaye dégg nañ ci aw làmmiñam day mu wax ne mësta fajoo lu dul lii te pourtant ku gudd fan la donte yàlla def na faatu na ci at yi ñu passé waaye ku guddoonu fan la ku ñu xam la ci Sénégal ku Sénégal gépp xam la. waaye dégg naa mu wax sama wayjur la ko waxoon ne ko daawul fajoo lu dul lii muy li ma wax léegi. nee na moo doonoon garabam giiru dundam mësta xam nu hôpital mel mësta naanub doom lii rek moo doon garabam. shifa min kulli daa in la day saafara bépp feebar. alxuraan a ko wax wa nunazzila min alxuraani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminina. alxuraan nee na damaa wàcc ngir saafara seeni ràgg seeni feebari xol ak seeni feebari yaram doon yërmande ci yéen jullit ñi muy yéen way gëm yi. kon bàyyi leen ci xel bu baax am na solo. beneen bi ci topp mooy kuy saw lal moo xam gone la moo xam mag la. ñu moytu nag aada yi ñuy wax ne ku takk jigéen guy saw bu la sawee nga faatu déedéet. saw rëyul kenn yooyu nañ ko bàyyi yooyu moom wax dëgg yàlla amul benn njariñ. nañ ko bàyyi xam naa à partir de vendredi bii di ñëw tabaski la ñuy waxtaanee dañ ko fàtte woon a présenté ci njëlbéenu ko émission bi mais ajuma bii di ñëw ak ba cay topp thème bi tabaski lay doon spécial tabaski ak yi ñu ciy wax ak naan xawma ku amul doom ju góor maanaam jigéen gu sëyul nee nañ bu amee doom ju góor
xaw ma bu amul doom ju góor du tabaski waaw waa nee nañ jigéen bu amee doom ju góor tabaski da koo war waaye bu amul doom ju góor tabaski waru ko ma ne waa ki mënta am doom moom xanaa tabaski du ko mas a war nañu bàyyi caaxaan yi tabaski daal ab jullit la war bu ko man point final ab jullit bu ko man jeex na amut leneen waaw amut leneen xeet yooyu daal bëri na fii ci Sénégal lu ne ñu di ko wax lii nangam nangam boo demee ci wàllug sëy ñii naan bu ngeen di sëy sa soxna nangam ci néeg bi lii nangam fayal lamp bi bu xool lii lislaam nee ne terewu ma fa dara lenn moo fa xaraam te yónnente bi wax na ko leer na muy sëy ak sa soxna ci buntub ginnaaw lu dul loolu dagan na lu mën di doon loo xalaat dagan na nañu bàyyi yooyu wax ci diine ak wax sa xalaat dafa bokkul léeg-léeg ustaas bi dafay génn cadre di diine génn texte yi di waxee xalaatam te ñi muy waxal xamuñu ndax kii texte lay wax wala xalaatam lay wax fekk moom xalaatam képp lay joxe da ngay dégg mu naan dëgg rafetul daal taamu wuñ ko nangam ak nangam mais neel l'islam lii la santaane booy wax sa xalaat nga ne nit ñi nag génn naa ci l'islam sama xalaat laay wax waaye booy wax ci l'islam nag nga wax li l'islam wax rek ah du dëgg léegi na kon bu fekkee koo xam ne dafay sawlal ku takk soxna muy sawlal jéem koo jàppale loo man mu faju bu la sawee it wàññiwul dara mi ngi mel ne nga saw sa bopp rek waaw bu la sa soxna sawee nga dee kay xanaa boo sawee sa bopp da ngay medd gon yooyu caaxaan la rek du tus ngoog lekkoon kuy sawlal da ngay wut ñax gi ñuy tuddee seber bukki ci palaasu ndox lay sax ñax googu ngay wut loo ci am baax na nga baxal ko bàyyi ko ba mu segg nga di ko naan suba ak ngoon diirum 3 fan képp day bàyyi sawlal muy xale muy mag Mbay Juuf xam nga ñax googoom xam naa bariwul luñ koy dégg beneen bi ci topp muy tekki lu ñuy tekki takk xala dama cee joxe woon benn njariñ àjjuma bi paase ci biir semaine bi sama kër ñi may seet si ma gis ku ñëw rek gàddu sémmiñ dama mujj tiit bi ma séenee ay grand ki paa yu ñëw gàddu ay sémmiñ ma ne waa ñii moom baadu dañoo ñëw pour gor ba ana sécurité ana police ndekete dañoo ñëw pour ñu bindal leen la ñu waxoon fii ci rajo bi ma ne leen nag loolu waxuma ko pour ngeen ñëw sama kër gàddu yi sémmiñ ma leen koy bindal loolu sax raison de sécurité sax dañ ko nanguwul wax dëgg yàlla man sama kër kenn du fa dugal arme balance waaw kenn du fa dugal arme balance waaw ñëw gàddu saw sémmiñ ñëw waxtaan ak Mamor Mbacke la nga bëggoon defalu la ko nga énervé far soppi yëf ya ah déedéet yooyu nag moom mooy loolu ngeen baal ma daal ngeen dimbale ma rek lu ma leen wax ne ci jaas yi ngeen koy bind wala sémmiñ ngir yàlla bu ko kenn dugalati sama kër ay sémmiñ ak jaas yi ak xepp ak bu bali fetal ak yooyu moom lu ma leen wax dañ ko ciy bind ak yooyu bind leen rek waaye bu leen ko gàddu ñëw sama kër arme balance du fa dugg loolu moom dimbale leen ma ci ngir yàlla wallaay semaine bii damaa mujj tiit sax ku ñëw gàddu sémmiñ mu ne waa ñii lu ñëw ñu ñëw la nga waxoon lañ lii dolli kàttan lañ bëggoon nga bindal ñu ko ci sémmiñ wi ma ne ni déedéet loolu yéen a koy bindal seen bopp ah mais nag maa ngi leen di avertir fii bu fa kenn dugalati yooyu ay sémmiñ ki paaka ki jaasi ak yooyu waaw yooyu daal moom na kii waaw nañ ko bàyyi xel ah sinon ma woo ñoom góor gi ñoom sama xarit bale góor gi fële ci police centrale bu Dakar ak ñoom Alioune Badara sama xaritu sandarma boobule wala ñoom Alassane Gueye sandarma taalibe sëñ Amsa wala moo Ali Ndiaye fële ca gendarmerie bu Diourbel wala bu Naama Diop fii ci gendarmerie environnement bu port bu Dakar bii wala mu ñu woo ñoom Jibi Faye gendarmerie est wala Alioune Badara ñoom wala Mamour sama turandoo bale gendarme la moom wala Racine Ndong wala moo ñoom góor gi police centrale wala Kader police jëppal waaw yooyu daal bu naratee am moom moo woo ñii ne leen chaque jour dee leen ñëw di ñuy yendu ñuy naan doo ataaya waaw te dee leen sol seeni te ni gàddu seeni fetal bu ko defee yooyu moom kenn doo ko fa dugal lay ndeysaan mu ngoog beneen bi ci topp mooy ni ñuy tekkee ku ñu takk xala
dafa am lu koy toj lu gaaw lu efficace loo xam ne laajul jàng dara laajul sax ngay fere ji Mbaye Diouf buñ la mayee soxna waaye man man ku ma liggéey sama téléphone bi 3% moo ci des ku ma liggéey waaye xam ne liggéey bi ci téléphone bi la dal de ok waaye daa mel ne tubaab bi defaloon na ma sama téléphone bii mën naa chargé bi ci des boo leen tegalee boo leen dëppalee ok loolu laa fàtte woon jërë ngeen jëf du dëggam fu ma tolloon nati sax maa ngi woon ci li ñuy tekkee ko ñu takk xala Mbaye Diouf bu fekkee nit ki dañ koo may soxna moo xam mas naa am soxna wala mës a am soxna moo xam mi ngeeg soxna ñaareel la ñetteel la wala ñeenteel la mu dem ba bëgg a yegg ca kooka gis ne dañ koo takk xala dafa am lu gaaw rik waaye dee leen toggee cin te ginnaaw gi di ñuul gis nga toggum cuisine yeeg micro-ondes yeeg yii tax na daanaka feebar yu bari mënatu la faju parce que cin lu ñuy teg ci mat nga xam ne ginnaaw gi day ñuul di am ñuuliti cin ñun buñ daan bind ñu dugg ci kër yi di soos daa damay xoos daa ñu ne la cin laa ngi ci waañ wi nga dem tooyal sa morso daa di ciy fomp jamb ba sa daa far nga dem segg di ci bind gis nga ñuuliti cin jooju ku ñu takk xala ku nekk nga dem gis nga sa ténk lii yéen ñi may seetaan ténkul loxo ngir yéen ñi may déglu nga laal ko ci ginnaaw cin li maanaam da ngay dëpp cin li nga jël sa ténk raay ko ci ñuul bi ci suufu cin li nga raay ko ci sa bopp sàkkara bu soobee yàlla xala buñ la masa takk day toj lii képp la du leneen dama ne demal ca sa soxna nga jéem mënoo dara demal dëpp cin la nga jël sa ténk raay ci ba mu ñuul nga diw ko ci sa bopp sàkkara nga demaat ci soxna si nga xool ci saasa lay toj amul benn minute amul ñaari minute amul ñetti minute ci saasa bi nga ko defee lay toj boo demee ci sa soxna yaay raw façonnaaru góor lii képp day tekki xala te loolu secret bu ndaw la gaa yi xamuñu ko gaa yi nekk fi di mbel mbeli rek ci internet bi